kon nga gis ne dafay boole tagg yonent bi salaay salaam di boole di julli ci moom julli goo xam ne da koy sàkku ci yàlla mu di ko def ci yonent bi salaay salaam. waaye bu indee saaru alquran nga gis ne da cee indi ñaan yoo xam ne yu am solo la te lépp rek mu cee boole di cant borom tabaaraka wa taala di ko ñaanale ci barkeeb saar boobu suñu borom defal ko wala suñu borom fegal ko. bu indee saar daal day ñaan benn mu ñaan dafon ak jalbu boole ko, benn mu ñaan suñu borom defal ko dafon, benn mu ñaan suñu borom defal ko jalbu, nga xam ne noonu rek la koy toppee. mu ne salaatu googu nag mu junjoon démb ne wasalli yaa raafi moom lay wax na ne ba mu yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga xam ne nu mu ko baaxoo di defee, waaye nag na dem wala ali ba ci waa këram wa sax bi ak i ay sahabaam. waa këram waxoon naa leen ne mooy Ali ibn Abi Talib ak waa këram, waaye nag ak mboolem ay sahabaam. waaye na nga ko def nag bi xaqi nuuri ci barkeb sóoratu nóor. sóoratu nóor aw saar la nekk ci alxuraan, bokk ci saar yi nga xam ne madaniyatun la. bu dee ci riwaayatu Warsa 62 laay la, bu dee ci riwaayatu Hafsa 64 laay la, kon ëppee na ko ñaari laay. sóoratu nóor mooy tekki leer. li tax suñu borom tuddee ko leer nag mooy day misaal rek, maanaam yàlla leeraayam gi lay misaal, maanaam yàlla ci jëmmi boppam day misaal boppam nu mu mel. allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbahun al misbahu fi sujaajatin sujaajatu ka annaha kawkabun duruyun yooxadu min sajaratin mubarakatin saytunatin la sarqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurun yahdi llahu li nuuri man yashaa wa yadribu llahu lamsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. sadaqallahul azim. yàlla misaal boppam rek ci maanaam ne moom yàlla maanaam daal mooy misaal boppam ci laay juju. bu ko defee kon sóoratu nóor bokk ci saari madaniyatun yi. lu tax mu tudd nóor mooy laay juju rek suñu borom di ci wax di ci nettali, nga xam ne firi mi yaatu na lool. dañuy bañ di indi tuuti ci firi mi te du yegg, te fokk rek dañ ko war a leeral ngir mu leer nañ. waaye daanaka nañ ko waxewoon rek firi alquran taxul ñu jóg, waaye bu ñu xamee lu tax suñu borom tuddee ko saar wi rek danañ mën a xam dañu mën a comprendre li tax saar wi tudd ko ak saar yi fan la wàcc, ndax loolu itam am na ci solo, xam saw bu nusool bi lu ko tax wàcc. mu ne yaa maax yow yàlla mi nga xam ne yaay aji far ci man al inkaari weddi waaye wa tasniiri ak gàcc. mu ne suñu borom moo for ci moom inkaar ak tasniir. tasniir jàngoon nañ ko ci gannaaw, mooy sànnaari góog ñu romboon nga xam ne la muy firi rek mooy gàcc. nee na suñu borom moo far ci moom inkaar. inkaar mooy weddi gi gën a bon ci xeetu weddi yi. nee na suñu borom moo ko far ci man, waaye itam gàcc suñu borom moo ko far ci man. mu ne wasalli yaa muaisu bi taslimi ala lasi safa bihi tahlimi. mu ne wasalli yàlla nga doole xewal yow yàlla yaa muaisu, yow yàlla mi nga xam ne yaay ki gën a tedd. maanaam muaisu mooy tekki kuy terale. baatab muaisu mu ngi bee ko ci baatab xesatu rek. walillahi l izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakin al munafiqina la yaxlamoon. suñu borom ne na tedd nge yàllaa ko moom ak yonentoom ak jullit ñi, waaye naafiq moomut ko. ndax li waraloon mu laay jooju wàcc mooy naafiq yi dañ doon jàppee ne ñoom tedd nge ñoom ñoo ko moom. moo tax suñu borom di xamal yonent na ko tedd nge yàllaa ko moom ak yonentoom ak jullit ñi nga xam ne dañoo topp yonent bi salaay salaam bi mu woote. moo tax ma ne yàlla nga doolu xel yaa ma si yow mi aji tedd ji aji terale ji bi taslimin xéwal gu ànd ko mu ci mëx naa rek salaatu wasalaam ala la ci yonent bi nga xam ne safa sellal nga yow yàlla bii ci dara jaam taalim yi sama jàngale nga xam ne njàngaleem Sëñ Tuubaa dafa seet wécci raxul dara, nga xam ne jàngale rek ci la mosoon a nekk. bi ko yonent salaay sax bi mu jotoon digal ci yonent bi nag la dal di tàggoog ñi nga xam ne dañ koo toppoon, ci la dajale mbooloo mi yépp na képp koo xam ne jàng rek moo la taxoon a jóg bis ñi ki tey mën nañoo tàggoog. képp koo xam ne nag leneen a tax mën nga ñoo topp. nga xam ne suñu borom nag léegi nag wax na yonent bi salaay salaam ngir mu digal ko mu woote yar taalibe yi ci himma. amarani rabbi bi an usariha bi anani himman wa mafsoon wa malasun fa man aradal xayra fii kilti daareni fal yelus bii. nga xam ne jàngale moom mu nekkoon bi Mamour Anta Sali wàccee liggéey rek da koo dal di ba commencé nag di tarbiya nit ñi fa tabarakallah tarxiya nga xam ne moo ko indi fii ci réewum Sénégal mën nga ne tarxiya dëgg-dëgg ak tarbiya.
kon mu ne yàlla ne ko ci yonent bi nga xam ne ci dara jaam ci nga sellalee sama njàngaleem raxul dara jàngal rek moo doon yitteem jamono bi mu nekkee ci roon way juróom bi tedd wa moo tax mu waxoon ne ubdi uluman li sawi taallumi laysa tasaalu rahatal muallimi nee ni feeñal naa ay xam-xam yoo xam ne arrangement la ci képp kuy sàkku xam-xam waaye du dañ mukk di noflaay professeur bi nga xam ne day jàngale laysa tasaalu rahatal muallimi ku koy Sëñ Tuubaa ñu ne xam-xamam maanaam yemut ci di jëriñ sax maanaam ñi nga xam ne dañoo jàng ba yaakaar ne wan nañ lef ma waaye day jëriñ sax ñi réer sax da leen di jëriñaale kon ala la si safa bi taxlimi mu ne waxuma moom yonent bi nañ mu ka mooy sa biddiw bi yow yàlla al mu niiru bay aji leer mooy biddiw masalan biddiw bi ñu génnee biddiw ba ca gën a leer rawatina biddiw déllañ boobu sortu naj mi tabarikalla di gëñ wa naj mi isaa hawa yàlla ngi gëñ ci biddiw bu fort maanaam biddiw boobu bu fàddoo ci yàlla di dëñ ci la yàlla di gëñ yàlla nag boo gisee muy gëñ ci yenn yi la mu ca dëxañ moo xam mbóot ma ak secret ma ak màggaayam ndax yàlla nee nañ du gëñ ci loo xam ne dana déedéet moo tax nga bi may gëñ ci yonent bi ci dundug yonent bi ci la gëñ gëñut ci turam gëñut ci lennam moo tax borom xam-xam ne yàlla buy gëñ du gëñ ci loo xam ne maanaam dara nekkul fa wala loo xam ne day déedéet moo tax bi may gëñ indiw turu yonent bi doon tax xam na turu yonent bi xam na léppam xam na ay turam yëpp waaye mu ne la amruka innahum la fi sakratin yaxmoon gëñ naa ci sa dund la ko wax kon ci dundam xam na ne kon dundam yonent bi du jeex du wut ku fee ko yonent bi ba léegi mu ngi fi kon mat naa bàyyi xel mu ne waxu moom yonent bi naj ma ko mooy sa biddiw bi al muniiru bay aji leer waaye asaqib bay aji xuy muy leer nañ tabarikalla nga xam ne leeration bi mooy jox mboolem biddiw yu courant nga xam ne biddiw ba gën a leer ci biddiw yu kooku mooy tabarikalla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay niruloo biddiw ba mooy sa biddiw bay aji leer asaqib bay aji xuy nga xam ne tabarikalla bu xuyee rek da ngay gis leer gi di bët asamaan waaye waxoo moom al muhaqabu mooy ku ñu mujjal ci mboolem yonent yi mooy ku ñu mujjal yàllaa ko mujjal ci yonent yi moom nga digoon mu ne ko am na feneen fu mu koy wax ne ko ataahu rabbuhu taqaduma fa kaana bat an wa qadman muqaddama nee na yàlla la jox ak jiitu yaay ki yàlla njëkk a sàkk yaay ki tëj nu boogi yaay ku ñu jiital ki moom dafa xam ne ñu tege yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax mooy ku yàlla mujjal kon yàllaa ko mujjal mu neexoon yàlla mu njëkk a bind yonent bi mujjee indi keneen waaye yàlla la soob mu ne ko walakin rasulullahi wa xaatima nabiina yàllaa ko def noonu waaye anafisu mooy ku tedd ki waaye alxaqib ba tey rek mooy ku ñu mujjal ki nee ne moom moo waxoon ci hadis ne lim ay turam yu bëri moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maa moom tur yi yëpp yu demee ni Muhammad almahi Moustapha Mujtaba yooyu yëpp mu lim ko ne yii mooy sama tur ba noppi ne man maay ki mujj ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam kon waxu mu al muaqabu mooy ku ñu mujjal ki mooy ku mujj ci yonent bi mooy ku mujj ci yonent yi waaye anafisu mooy ku tedd ki waaye alxaqib mooy ku mujj ci yonent yi rek ba tey alxaqib al muaqabu bu ñu ko waxee rek mooy ku ñu mujjal alxaqib na mooy ku mujj ki firi bi mën ngeen ne daanaka benn la rek mu ne salaatu googu mu junjoon nag na wasali yaa maisu moom lay wax ne ba mu yem ci yonent bi waaye wal ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam gis nga tagg na leen nga xam ne day taggaale sahaaba yi moom jëmi sëñ bi mu ni sawil iqaani sahaaba yi nga xam ne borom ak wóolu lañ sahaaba yi dañu amoon iqaan lañ gisagul sax lañ gënoon a gëm ci li teew seen bët yi moo tax dañuy wax ne mbindeef yëpp am nañ iman waaye liñ amut mooy iqaan mooy wóolu wahum bilaa xaritam yoqinoonu fu ne am na ñuy dund am nañ iman de waaye la ñu gëmut mooy ndax danañu dajeeg seen borom mu fay leen seenub jëf waaw loolu mooy coolu ñu bëri moom gëmuñ loolu kon nag sahaaba yi ñoom dañuy tolloon ci marto mu la leen yàlla dëhal te jotaguñ ci moom lañ gën a gëm ci li ñuy teg seen bët fii ci àddina moo tax lépp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos a wax rek gëm nañ ko te dañ ci teg seen bët mu ne sawli iqaani ñi nga xam ñooy borom wóolu waaye waliyekun maa ngi li ñaan nga nekkal ma fareema bi hurmatil furqaani ci barkeb suratu al furqaan suratul furqaan yi ci saari màkkatul mukarrama yi la 77 laay la ci riwaayatu warsa ak hafsa yëpp ñoo yemoo foofu kon riwaayatu warsa ak riwaayatu hafsa yëpp ñoo fa tolloo furqaan nag ci arab mooy tekki luy teqale dëgg ak fen maanaam mu mel ni dëgg ak nar dañoo jaxasoo woon waaye nag suñu borom wàcc alquran faram-fàcc yëpp wa isa atayna muusal kitaab wal furqaan bu fekkee da nga ko def foofu xatful bayaan mooy
joxoon nañ Moussa alkitab téere wal furqaana muy aji tàqale dëgg ak fen alquran itam noonu la rek laalakum taxudoon ndax ngeen jub dañ ko wàcc nag muy teqali dëgg ak fen ndax teqali dëgg goog ak fen goog ci ngeen di mën a jubee ndax dëgg ak fen bu ñu jaxasoo kenn du leen mën a xamee kon nu ngeen mën a jub kon na bat daa bàyyi xel suratul furqaan kon mooy tekki luy teqali dëgg ak fen moom la wubbee saar wi tabaraka allazi nasala al furqaana ala habdihi li yakuna lil alamina nashira tabaraka nag ci arab mooy tekki rek bëri na yiw rek nga koy firee léeg-léeg nga dégg ko naan sax barkeel na nangam déedéet nal tabaraka bëri na yiw rek fa tabaraka laahu ahsanul xaaliqin léegi-léegi boo gisee lu rafet nga ne tabarakallahu waaw suñ borom moo meloo kaanu noonu moom rek mooy ku bëri yiw ki mooy tabarakal lasi bëri na yiw buur bi nga xam ne nasalal furqaana wàcc na alquran furqaan tur la ci tur alquran yi alquran dafa bëri tur lool dafa bëri tur gis nga sëñ Tuubaa sax tur yu mu koy tuddee léeg-léeg bi tagg alquran tur yu mu koy tuddee nu mu bëree moo tax nga war a xam ne alquran dafa bëri ay tur mooy ki wàccee furqaan ala habdi ci jaamam ba li yakuna lil alamin nasiran li tax mu wàcc ko nag ngir mu xupp jaam ñi soo kenn du yàlla li tax mu wàcc ko nee na li yakuna lil alamin nasiran laam googu la ñuy wax laamuk taxlit bi mu wàccee wàcciwu rek ñi di ko jàng waaye dafa am lu ko tax a jóg laamuk taxlit la ca yàlla wala yakun bi hurmatil furqaan yi Sëñ Tuubaa ne maa ngi lay ñaan nga nekkal ma yow yàlla ci barkeeb suratu al furqaan teg leen foofu seen baaraam ba ñu ñëwaat incha allah